yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk ñu dikk ak yéen tey ci naafila tey ji guddig ñaar fukkeel gi ak juróom ku ca julli juróom ñetti rakka bu ne fatiha ak xul huwallaahu ahad ñeenti yoon bala moo jógee fa mu doon jullee dees na ko jéggal bàkkaaram yépp te yàlla du ko mbugal mukk yàlla nañu yàlla nangul julli yépp ak jaamu yàlla yépp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.